Ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diom et le ministre Ali Salé nima président de la République néna mi ngi len di sante di len gërëm té mi ngi len di encourager mi ngi len di dalal ak jamm lutax ñu doxale nonu moy ci lima gis ci mbolo mi fi nek dafa melni lu dajale tosanu senegal ñi fi wara nek ñepp ñu ngi fi te ken amu fi ben fitna donc lolu da fay yëkëti taari senegal donc yeen ñi nga xamne yeenay promoteur yi di Mamadou Diagne ak Mamadou Dramé président de la République mi ngi len di sante mi ngi len di gërëm à travers le ministre de l'Intérieur à travers le ministre de l'Élevage dama bëgg nak ñu may ma gërëm bu baax président Adam di Aboukane gërëm aussi président Fenafo gërëm et fofu lay mujjé ñëw ci parrain yi mais nénañu olof ñay mu né bu lëg lëkké alam nako gërëmé coy wa fatwa yi ma andal and ak bajjanu gox yi and ak ambulant yi nga xam ne ñoo nekk patois ñu ngi nee ci tribune ànd ak personnel ànd ak surtout nag conseil municipaux yi ak identité remarquable tey jii conseil municipaux yi ñu ngi fi agent municipaux yi ñu ngi fi population yi bàjjenu gox yi ñu ngi fi délégué de quartier yi ñu ngi fi sumay mbokk ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di dalal ak jàmm léegi nag maa ngi aussi gërëm di sant bu baax a baax pare nga xam ne ku ci ne li nga def ci bés bi yëg nañ ko di leen wax ni li ngeen def ci bés bi ñun ngeen ko defal di gërëm sunu mag ji nga xam ne mooy Lamine Diop démb ci ngoon laa ko ni ko su doon sama sago damay ñëw ba sa kër jël si la ànd ak sama mbooloo mais comme yàlla def na ni man maa war a dalal moo tax ma jiitu leen fii pour dalal leen gërëm bu baax a baax aussi yeneen parrain yi ku ci mel ni Sidy Dom ku ci mel ni sama mag yéen di Modou Niane ku ci mel ni Abou Seye ku ci mel ni itam